da ngay leeral dafa am Reug Reug Bodian. Wally Diouf Bodian nga yaakaaroon lay wax Reug Reug Bodian. d'accord non Wally Ballago Seck lay wax moom Wally moom itam yaakaar naa ne même rapport scientifique bi tudd Samuel Sarr doomu Amadou Babek Saliou Sylla ak 6 personnes yi nga xamante ni ñoom lañu tudd ci 5,500 et quelques milliards. am na PIP bi. ñëw. Wally Seck démb ñibbisi na Sénégal. Ameth Ndoye escorté avec 2 gendarmeries deux policiers. 2 gendarmeries. 2 policiers dama juum. 2 policiers. yaa ngi mel ni ku tiim texte Diomaye di defal ndànk. non damay expliquer nit. mais 2 gendarmeries ku ñu escorté foo jëm. non 2 policiers laa wax. 2 policiers escorté avec 2 policiers yoo xamante ni dañoo civilu. yaa ngi comprendre Wally Seck ba mu génnee Sénégal cool yi yaakaar naa ci ginnaawam la. Bintu maa ngi lay commencé ragal de yow nan nga def ba xam ne ñi dañ ay policiers lañ. mais dañoo civil tamit ba tey sol nañ t-shirt boo xamante ni bind nañ ci ginnaaw police Ameth wala sànq gisoo démb Wally Seck ñoom aéroport. waaw kon ngañ civil wuñu. mais ba tey xam nga soluñu tenue boo xamante ni il se montre que mais t-shirt lañu sol. mais Lacoste police Lacoste police lañu sol. waaw civil wuñu. mandat de Damané mandat Damané Matar bàyyi ma daaneel. daaneel yàlla baax na bàyyi ma mandat Damané bi ñu ci doon dégg ak convocation yooyu yëpp xamal nañ ni Wally Seck ñëw na si réew mi waaye mi ngi biir këram tranquillement jotagul benn convocation lan nga ci mën a indil yow sa niveau d'information. bàyyi sama niveau d'information laaj ma rek. yow Bintu. non Wally Seck xam nga toogoon naa fi wax la ñibbisiwul. waxoon naa la ko bële paase waaw ñibbisiwul woon. donc ñibbisi na démb. jotul convocation na ma ko waxee woon fii keroog moom laay répété waat amul genn këyit guy màndarga bu jógee ci yoon jëm si ci moom mais en tout cas moom ñëw na rapport moo ko épinglé ñëw na nee na mu ngi ci disposition yoon ay avocat am def nañ li ñu war a def notifié yoon ne moom mu ngi fi buñ ko soxlaa nañ ko woo mu ñëw wuy si xam nga loolu leer na donc buñ ko woowee mu dem wuy ji donc avocat yi ci war a liggéey ñu ngi ciy liggéey tey ñenn ci ñu avocat yi koy jàppal tant que ñu ngi woon pôle financier pour gën a faire connaissance rapport bi gën a xam les tenants et les aboutissants dugg ci profondeur bi pour xam ko donc loolu lépp ñoom ñu ngi koy def te wooguñ ko ça veut dire que kon pare nañ pour wuy ji. mais d'accord dañoo gis ci rapport bi ñoom si ñu ci tudd yëpp ñenn ñi nga xamante ni jot nañoo wuy ji dañ leen a placé en garde à vue ndax Wally Seck am na possibilité. wala mën nañu njort ni peut-être est-ce que dina mën a génn situation bii nii. waaw xam nga Sénégal moo tàmm bu rapport génnee rek moom mu condamné la. Sénégal fii dañ naan rapport tudd na diw ñu ne waa kon sàcc la pare ci condamné nañ la ñoom. alors que rapport bi su fekkee histoire oto bi la c'est-à-dire daf ko jaay légalement mu am. ay preuves parce que moom moo souligné oto mais scientifique waxul oto. waaw léegi xam nga loolu lañ mën a jàpp gu mu def transaction pour mu am traçabilité chèque bi banque bi mu jaar lépp mu ngi fi donc su demee dans ce sens là loolu lay wane ñibbiwaat këram loolu kenn mënu ko ci téye maintenant nag oto bi dafa jóge Wally Seck bi mu ko jaayee dafa jóge ci port bi dem ci beneen port bi mu dem faw ñu def ci turu nit mu réceptionné ko n'est-ce pas waaw loolu lu ñu gëstu ba xam bokkul ci ñoom ñuy jàppaatee ko woote. maanaam beneen port bi faaw ñu def ci turu nit. su oto jógee fii ci port de Dakar. dañ naan diw moo embarqué oto diw. pour mu dem ci port nangam portu Dubaï par exemple comme oto bi fa la wàcc. mu jëm ci diw. n'est-ce pas. léegi du ñu lijjanti oto bi ci turu kan la wàcc. da nga xam ci turu kan la wàccee. non ma ne ñu lijjanti ko loolu laa bëgg ñu lijjanti ko. am na benn xale bu feebaroon fan yi ba Wally Seck demoon yóbbul ko xaalis pour mu faju seetaanoo vidéo bi. waaw. kan moo ko joxoon xaalis bi. est-ce que du Mouhamed Dieng lañu wax. foofu ku fa creuser am dara. dig-digal boobu. xam fu oto bi dugg ku jënd oto beeg ku ñu yóbbul oto beeg ku ñu wàcceel oto bi. dig-digal boobu. oto bi réeru fa. oto bi daal mi ngi ci dig-digal boobu. foofu la ne. nañu wër foofu kon. nañu wër foofu dig-digal boobu. mais nee nañ man dégg naa am ñu ne Wally Seck moom xaritu Mohamed Dieng la. sa turandoo. wax nañu loolu xaritam la. xarit moom kii Ahmad Mouhamed. en tout cas loolu moom dégg nañ ko.
xam ñu ne oto bi ci ban dig-digal la tangee mais en tout cas loolu dégg nañ ko te xaalis boobu itam nee nañu moom moo ko jox. dégg nga bintu de dafa garaaw nee na oto bi ban dig-digal la cangee oto bi kay àgg na cangut. àgg na kay. àgg na à destination. kan moo doon jënd oto bi c'est la grande question du ki ñu foog de. maanaam Amadou Sall mi ñu wax ne moom la ñuy jaay oto bi jaay ñu ko oto bi ku ñu jaay oto bi Ahmed. moom laa la wax dig man kay wax na la fi ngay wër kay. te turandoo. ma ne foofu la ñuy seet dig-digal boobu seetal foofu. wëral man kay mënumaa wër ci dig-digal boobu. ah wëral. mënumaa wër ci dig-digal boobu oto bi réerul de. nañ danaa la ko xamal. bari nga dugg sopp nga. waaye guddi yi ñu tollu xaritoog Mouhamed Dieng dara gënu ko wóor ci àdduna dara. mais man ngay cax. caxuma la de dama ne nga xaritoog moom dara gënu ko wóor ci àdduna. waaw man mi teemaa commencé naan ko Mouhamed. yow yaa fi souligné ne dégg nga ci benn plateau benn waay bu toog wax oto bi provenance beeg ki ñu ko jaay. du benn waay kay maxu Mandela la. waaw voilà nga ñëwaatal ñu si parce que Ahmed li mu wax ni déjà rek man comprendre ma mu ngi wax naan ma ay dig-digal boobu xool ceeg gëstu ko. yow Ahmed dalaa cax wax lay wolof yoo xam ne képp ku ko dégg xam nga li Ahmed bëgg a wax Ahmed dani la. kan moo joxoon xale bi 5 millions bi nga ne ko diw la. waaw loolu la ñu wax man loolu laa. léegi muy la diw moomu ak Wally Seck oto bi génn seen diggante. te Wally jaay oto bi. kon kay Wally mënut a jëndaat oto bi. maam Ahmed moom dafay dëggal kon waxu Mandela bi. loolu laa ci mën a dégg bi topp mooy daa wax si l'arrestation de Wally Seck wala boog l'imminente convocation de Wally Seck boog convocation de Wally Seck parce que arrestation amagul man li Amad di wax sànq c'est-à-dire sénégalais yi bu ñu nee am rapport épinglé na kenn li ñu njëkk a wax mooy moo def moo dal xëy na Ibrahima ba bi ñu téye dal sëñ Saliou Sylla bi may wax man ni moo ci gën a ñàkk bàjjan moo ci gën a ñàkk bàjjan c'est-à-dire xam nga tam koy préciser mooy coow li doo ci sax dégg turam nga xam ne ñee tey xëy na mën nañoo xëy am ay liberté provisoire mën nañoo xëy am nangam mën nañoo xëy ay nangam mais moom doo ci dégg turam parce que amul bàjjan amul ku koy waxal te li ci garaaw mooy moom boo xool implication am dañ naan du doomu ministre du doomu DG du doomu nangam day weccee ko xaalis loolu mooy liggéeyam maanaam c'est-à-dire ci fonction am ci liggéeyam comme exemple benn journaliste bu toog de plateau wax ba juum ci wax ñu jàpp ko ci wax ji parce que dafa juum maam mu def délit d'opinion koo dem maam ci liggéeyam ci opération yi mu doon def ci liggéeyam ci lañ wax ni ci lañ amee ci moom luñ koy suspecté luñ jàpp ni moo ko def te wax dëgg yàlla bu taxawal sa entreprise moom di yëngu ci wàllum wecceeku xaalis li ngay ñaan mooy mu dox moo tax ma jàpp ni man Sëñ Saliou wax dëgg yàlla maanaam waruñu ko woon a téye jàpp ma ni wax dëgg yàlla waruñu ko woon a téye parce que sa entreprise nga yor li ngay yëngu mooy amendooy mooy ñëw indi benn 50 000 ni la wecc ma ko wala mu indi 100 millions ni la wecc ma ko mais li ngay ñaan yàlla mooy bu subaa amet indi 1 milliard bu subaa mu indi 2 milliards léegi yow provenance xaalis bi sa yoon nekku ci sa yoon ci li mu nekk mooy yow yaa ngi jënd euro di jënd dollar di jaayaat ku yor CFA ñëw bëgg nga jaay ko euro nga jaay ko ku yor euro ñëw bëgg CFA nga jaay ko yow loolu mooy sa business loolu mooy sa métier loolu ci ngay liggéeyee léegi moom bi ñu ko dégloo wax na ne xaalis bi mu jot loolu moo ko taxoon a jóg damay liggéey jaay laa doon def ñun ma diw dalaa jox xaalis man la xaalis bi mu ma jox ci sama mbirum jaay la li ma doon jaay laa ko doon jaay ay téléphone laa doon jaay ñun ma am men doy jox ne la 50 000 wala jox ne la 100 000 wala 200 000 man leen xaalis bi ma jox ci téléphone yi ma doon jaay la jaay naa am men doy téléphone léegi loolu nag enquête mën na cee am ba xam lan moo ci xew ak yooyu mais daanaka ko jàpp naa ni mbir la boo xam ni c'est-à-dire waaw dafa war a xóot te ñu bañ rek li Amadou wax buñ nee rapport épinglé diw rek ñu ni moo def buñ nee rapport épinglé diw rek ñu ni moo def parce que booy centre bi di liggéey li nga ñaan yàlla mooy mu dox Sëñ Saliou mi tey ñu jàpp ci mbir moom mais bu dee day continuer di def liggéeyam bu ñu ko bàyyi woon bu nit ñëwaat dañ ko wecc mu 2 milliards da koy wecc liggéeyam la di waaw suba ba tey maa ngi wax Sëñ Saliou yàlla xam na ko Ahmed lan moo xew jërëjëf lan moo xew tàggatoo ko tàggatoo gu ñu de des na lan moo doog ci